dundal waxtu ci naafila sopp nañu saa soo sëlmalee timis julli juróom-benn rakka wala ñeent wala ñaar naka noonu njëkk tisbaar ñeent ak ginnaaw tisbaar ak njëkk tàkkusaan ak ginnaaw gee ak saa soo duggee ci jàkka julli ñaari rakka mu mel ni am nuyoo witar nag moo gën a feddali ko ci sunna yëpp ñaari rakka da koy jiitu wala lu ko ëpp naka noonu ñaari rakka njëkk jullit suba taamu nañu ko noonu bu la rawee mën nga koo fay ginnaaw bu jant feeñee ba yëkkatiku jëm tisbaar moom képp la ñuy fay ci naafila yëpp saa soo jàngee ci rakka ba ca njëkk faatiha ak alam nasra bu ñaareel ba faatiha ak alam tara sunu borom dana la musal cim noon buy lore ca bëccëg bi naka noonu sopp nañu ku julli yoor yoor ñaari rakka wala ñeent wala juróom benn wala juróom ñett képp ku julli ginnaaw timis ñaari rakka sunu borom dana boole jëfam ak jëfi yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ku julli juróom benn rakka ginnaaw timis te doxalewu ci lenn lu ñaaw mel ne ku jaamu yàlla fukki at ak ñaar ku saxal ñeent rakka njëkk tisbaar ak ginnaawam sunu borom araamal ko ci sawara ku saxal ñeent rakka njëkk tàkkusaan sunu borom yërëm ko kuy saxal julli yoor yoor sunu borom dana ko wattu dana kawel mbiram ndax bu ëllëgee yoor yoor day ñëw ci sunu borom ne ko kii mooy diw may ko li mu bëgg dama wattu woon lool ci àdduna kon wattul ma ko fii ku ko dul fonk itam bu ëllëgee dinaan sunu borom dama sàggane woon démb kon sànk ko fii sim nañu nag lu ëpp juróom-ñetti rakka ndax yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam daawu ko julli lu ëpp juróom-ñetti rakka bu fekkee naafila guddi la béral ko moo gën bu dee bëccëg yeelu ko moo gën sim nañu nelaw ginnaaw jullit suba ak di fa wax ba bajant di fen saa soo jullee suba ci mbooloo toog di tudd yàlla subhaanahu wa taala ba jant bi feeñ mel nga ne ku aju umra del fonk jaamu yàlla ci tàmbalik bëccëg gi ak lu mujjëm kon sunu borom dana la musal ci lor yi ci diggante bi su ko defee wuute nañu ndax guddal taxawaay yi moo gën wala baril sujjóot yi am nañu ne baril sujjóot yi moo gën ndax yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam nee na kuy julli bu rokoo wala mu sujjóot bàkkaar yi day weesaaroo di rot jóge ci ak doqam am nañu ne yàggal taxawaay yi moo gën ndax yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam nee na ngën gi julli mooy bu gudd ay taxawaay ab dog ci koor bokk na ci li gën ci li ñuy sàkkoo ngërëmul yàlla subhaanahu wa taala am na bunt bu ñuy wax rayyaan ca àjjana ña daan woor képp ñoo fay jaare al imaamu Maalik radiyallahu taala anhu da daan def weer wu nekk mu woor ca ñetti fan ndax bu ko yàlla fulalee mu mel ne woor na jamono jëpp am na juróom-ñaari fan yoo xam ne sopp nañu ku leen woor te mooy ñetteelu fanu tam xarit ak juróom-ñetteelu fanu tabaski ak juróom-ñeenteel ak fukkeelu fanu tam xarit ak ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci rajab ak ñaar fukkeelu fan ak juróom ci diggu tabaski ak fukkeelu fan ak juróom ci weeru baraxlu ku leen di woor da nga am li nga bëgg lépp bis bu ci ne yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wax na ci ay ngëneel yoo xam ne mënuma koo lim fii waaye di leen saxal rek bëgg nañu boo ko mënee weeru rajab yépp nga koy woor naka noonu weeru tamxarit yépp ak weeru baraxlu yépp ak juróom-ñeenti fan tabaski yu njëkk yi yépp boroom xam-xam yi maase nañu wax ne fukkeelu fanu tamxarit moo gën juróom-ñeenteel ba ndax da ko ëpp tiyaaba waaye del wóor yëpp am na yoo xam ne mën na fukk ak ñaar yu ñuy digle ku leen def ci bisub tamxarit ñu jóge ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam ba ca njëkk mooy woor ak sàkk sarax lewiku tusngalu sangu jokk mbokk seeti ko tawat ziyaara aji xam raay bopp jirim julli ñeent rakka jàng suratul ixlaas junni yoon yaatal sa njaboot ci ak jëfandiku sangu mi nee nañu day muslu ci tawat tusngalu ci nee nañu day muslu ci gumba yaatal ci sa njaboot day dolli wërsëg bis bii nag am na yu bari yoo xam ne ci la amee woon ci la sunu borom subhaanahu wa taala jéggale woon aadam alayhi salaatu wassalaam ci la gaalu Nuux teeroon alayhi salaatu wassalaam ci la sunu borom xaraloon sayyidina Muusa géej gi alayhi salaatu wassalaam labal ca Firawna
ci la Seydina Isa gane àdduna alayhi salaatu wassalaam ci lañ ko yëkkati ci la Seydina Yunus génne woon ca jën wa sunu borom jéggal ko alayhi salaatu wassalaam naka noonu ci la Seydina Yuusuf génne woon ca bënn ga alayhi salaatu wassalaam ci la sunu borom subhaanahu wa taala musaloon Seydina Ibrahim ca sawara alayhi salaatu wassalaam ci la yëkkati woon Seydina Idris alayhi salaatu wassalaam ci la jéggaloon Seydina Daawud alayhi salaatu wassalaam ci la ñuy waddu kaaba gi koor nag xamal ne du bàyyi lekk ak naan rek bari na kuy woor te ab xiif rek la ci am koor dëgg-dëgg moo di sa cër yëpp woor doo wax lu xaraam doo ko xool doo ko def doo ko xalaat naka noonu booy xëdd doo lekk ba si biir fees dell booy dog itam noonu képp ku lekk ba biiram fees mu naan ba man di nelaw mook bahima yi ñooyam ndax du mënati lu bari ci lu baax am na ñoo xam ne bu ñuy dogu wala ñuy xëdd dañuy lekk ba seen biir fees dell su ko defee seeni xol du mën a fàttaliku yàlla subhaanahu wa taala ñuy woote koor te duñu am dara bu ëllëgee yàlla nu yàlla doon leen musal ci waru ak lépp luy lor ab dog ci werdu boo ko xamul xamal ne lu rëy la ci lislaam te mooy lu baax loo saxal wutal ko waxtu di ko ca def mi ngi jóge ci root ci am ndox werdu wu nekk day àggal ci yàlla subhaanahu wa taala moo xam werdu Seex Abdul Xaadir al Jaylaaniyu la radiallahu taala anhu wala Cheikh Ahmadu Tijaaniyu radiallahu taala anhu wala ku dul ñoom ci nit yàlla yu mag yi ñoom ñëpp ci ak njub la ñu nekk di woote itam ci ak njub bul reetaan kenn ci ñoom werd nag mën naa jóge ci yàlla ñëw ci ab yonent mën naa jóge ci yàlla ñëw ci ab wàlliyu werd yëpp itam alquran lay doon ak wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wàllu yëpp ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam la ñu aju lépp lu yéeme lu feeñ ci ab yonent mën naa feeñ ci ab wàlliyu muy karaama ndax moo wuutu yonent ba yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ñooy lay yàlla subhaanahu wa taala wàlliyu yi radiallahu taala anhum ñooy tegtale wérug diine ji su ko defee yonent yi ñoom du ñu juum ba def bàkkaar wala lu ñu sib wàlliyu yi nag da leen di jafe waaye jumbul ci ñoom loolu Siidil Muxtaar radiallahu taala anhu moo ko wax ci téeréem bi ñuy wax al kawkabul waqaat képp kuy weddi mbirum werd ak di ko reetaan daa xamul loolu ibnu ataillaahi radiallahu taala anhu moo ko wax ci téeréem bi ñuy wax al xikam képp ko amul werd wu muy saxal di neen loolu waxtoom boo légee aw naqar képp lay am koo gis muy woyofal mbirum werd daa iñaan wala xamul ndax mooy tudd yàlla bu ñu wutal waxtu loolu nag xam ma nan lañ koy xeebe képp ko amul sëriñ bu ko yar ba mu yaru bu wér faw mu am coonay adduna ndax seytaane mooy nekk sëriñam bu fekkee dangaa taayal ci werd itam bu ko weddi boo mënta dem fa ñuy roote bul téye kenn nee nañu kémtilaayul ni werd yi amee doole ak ni nga koy teewloo ni la say tiyaaba di toll ab dog ci zikkar lépp lu ab murid di baril tudd yàlla moo ci gën loolu nag ca kaw laa ko wax te faaliwuma ku may weddi ku may laaj itam sama tontu moo di wala zikrullahi akbar tudd yàlla moo gën a màgg nan la ñuy sàgganee tudd yàlla mi nu bind melal na ni nu mel te moo di tàmbali bu wilaaya bàyyi ko itam mooy yemukaayu mbewte yàlla nu yàlla boole ci ñuy xalaat ngir moom waxtu wu nekk wuute nañu nag booy zikkar ndax yedu ko moo gën wala biral ko am na ñu wax ne yedu ko moo gën ndax sori ngistal ak mën a teewlu ci lay amee am na ñu wax ne biral ko moo gën ndax bu ko keneen déggee roy la ca ku am tiyaabay roy googe nga am tiyaabay roy googee te it ci la say cër di gën a amee ak yëg am na ñu wax ne bu dee ragal ngistal ak leneen yedu ko moo gën bu ko ragalul nag biral ko moo gën ngir mu mën a am leneen lu roy ga loolu mooy tànn Siidil Muxtaar radiallahu taala anhu xoolal téere bu ñuy wax junnatul murid bokk na ci teggiine zikkar nga toog ci barab bu laab jublu penk farankulaayu wala nga toog toogiinu kuy julli xeeñ xet ju neex ndax booy tudd yàlla subhaanahu wa taala ci ab barab malaaka yi alayhimu salaam ak jinne yi gëm yàlla dañu fay teew te dañuy bëgg xet gu neex bokk na ci teggiini nga bañ a boole dara ci zikkar yi lu ci bokkul bañ di ko dog itam boo dee door a tàmbali nee nañu li gën mooy ngay wax laa ilaha illa allah
boo demee ba zikkar si jaxasoo ak sa deret bu wér da nga man di yem ci baatub allah. mbooti baat bii nag yëllul ci nun nu koy feeñal fii ndax day lu yaatu lool ku bëgg a xam li mu làmboo la ca jiitu da ngay bàyyi àdduna bàyyi gu wér. mbooti baat bii nëbbu na nëbbu goo xam ne kenn waru koo jéem a bind ciy téere ni ñu koy amee moo di jébbalu bu wér ànd ak ku ko am mu lay digal ngay def te bàyyi lépp lu nuru bakkan ak bànneex waaye kenn du ko amee ci xuloo ak weddi ku yàlla jiital. baat bi gën ci baat yi mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. képp ku ko wax ànd ak fas ko tàbbi na àjjana. moom la ñuy wax njëguk àjjana di ko tudde ba tey kaaraangeel sunu borom foo toll di ko tudd. li lay xamal ak màggam moo di ku nanguwul wax baat bii dañu koy rey reyu kéeféer. bokk na ci zikkar yi bismillahi arrahmani irrahim ak la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim ak allahu akbar ak a'udhu billahi min ash-shaytani rajim ak alhamdulillahi rabbil alamin ak julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak hasbunallahu wa ni'mal wakil ak astaghfirullah al azim. yii zikkar yu màgg lañu ku ci nekk am na njariñu boppam am na itam ay mbóot yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañu ko ci seeni téere yi. njariñu laa ilaha illallah moo di wéetal yàlla gu wér gu nekk ci ab xol ndax wéetal gi ñuy wax ci làmmiñ jullit yépp am nañu ko. naka noonu allahu akbar ak alhamdulillah day waral nga màggal yàlla lool di ko sant lool di ko yaakaar lool di waral mu sopp la nga sopp ko. njëriñu laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim ak xasbunallahu wa ni'mal wakil mooy gën a wàkkirlu ci yàlla subhanahu wa taala gën ko bàyyee sa lépp gën a wéru ci moom. njëriñul julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam mooy gën koo sopp ak topp sunnaam. njëriñul astaghfirullah al azim mooy gën a sax ci ragal yàlla subhanahu wa taala ak gën a mën a sàmmoonteeg sartu tuub. waaye njëriñ yooyu yépp mi ngi ci laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam te mooy yemukaay yi nga xam ne ci la ñëpp di yem. saa soo jullee suba ba noppi jàng bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim fukki yoon seen nga wecc ciy bàkkaar. sunu borom dana la musal ci juróom-ñaar fukki bunti balaa yoo xam ne ba ca gën a woyof mooy ndoxum siti ak gaana boole laa juróom-ñaar fukki malaaka ñu lay jéggalul ba guddi. noonu la ko yonent bi waxe sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. bismillahi rahmaani rahim sutura la sunu digg ak jinne yi. képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon ci kanamuk ab tooñkat boo xam ne day ragal loram sunu borom dana ko musal ci lor ma sunu borom dana ko musal ci loram dana gàccaal kookee. boo ko jàngee ñaar fukki yoon ak benn booy bëgg a nelaw sunu borom dana la musal ci déegu bette akub sàcc ak saytaane ca guddi googa. boo ko jàngee benn yoon araf wu nekk def na la ca bindal 4 junni yiw faral la 4 junni ñaawteef yëkkatil la 4 junni daraja. ay xarafam mën na fukk ak juróom-ñeent tolloog limu malaaka yi wattu sawara boo ko jàngee sunu borom musal la ci ñoom. noonu la ko yonent bi waxee sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. saa su ak gone waxee bismillahi rahmaani rahim fa muy jànge sunu borom satal ko ca sawara ak ko koy jàngal ak ñaari waajuram. ku yéeg ci luy dox wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi saqara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. malaaka yi dañ koy bindal tiyaaba yu toll ne limub jéegoy loolee mu yéeg. bari na lool ay mbóot ak njariñ. julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam moo gën a màgg lépp looy def ginnaaw julli juróom. as-Sanusi radiyallahu taala anhu nee na doy na sëriñu bu yar ndax dalay defar di la jegal Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. dana tax say bàkkaar far di suturaal ayib mi ngi mel ne goreel ab jaam ci tiyaaba. day faj aajo dana musla ci sawara di tax a dem àjjana dana waral ràmm bu Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam li ci nekk ci njariñ kenn mënu koo lim.
képp ku ko takkoo jàpp na ci buum gu dëgër. nit yàlla yi def nañu ci ay téere te kenn ku nekk loolee mu def lu jaar yoon la. am na bu tudd Nafhu Tayyib gàtt na waaye mboolem li nekk ci yeneen téere ma nga ca. képp ku koy jàng te koy saxal duutit ëllëg. am na bu ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat kenn waru cee yokkat wenn waxtu. am na bu tudd Al-Kunuuz moom it lépp looy jàng di ci sàkku aajo ju faju moo ko gën. Abdusalaam radiyallahu taala anhu am na dog bu mu defoon moom it moo gën lépp looy jàng di ci wut dara. téere yi boo ci saxal dana la may li nga bëgg ci àdduna ak ëllëg ndax ñi leen taalif ay niti yàlla lañu yu mag yu mel ni géej. maa ngi lay digal booy bëgg a nelaw nga jàng faatiha ñeenti yoon ak qul huwa allahu ahad ñetti yoon ak subhaanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ñeenti yoon astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilayhi fukki yoon jul ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama fukki yoon te mooy julli gi. allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuri zalaam allahumma salli ala miftahi daari salaam allahumma salli ala safii fi jamii al anam. ci ihyaaw boo ko defee mel nga ne ku saraxe 4,000 dinaar wàcce ab kaamil aj umra ci mépp at jubale ñuy xuloo mel nga ne ku jënd ajjanaam.